aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim xaala rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul xoqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu mboolem rek koo xamante bi nii kàddu gi dox na ba yëgsi ci yow rek ñoo ngi leen nuyu bu baax te di la ziyaar di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Saliou Mbacke suñu borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi di ñaanal sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér di ñaanale noonu mboolem njabootug Cheikh Ahmadou Bamba gi nga xamante ni ñi ngi ci kaw suuf des fi te nekk ci mbégam mi seeni naal kawe seeni njort kawe suñu njort bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi bu ngeen gisee toogaay bi ak kàddu yi di yëkkatiku ngeen xam ne am na lu xew te li nga xam ne moo xew nag mooy bis boo xamante bi nii ñun ñii di ndawi Serigne Saliou bis bu màgg la ci suñu jëmm yi ba amuñu bis bu ko gën a rëy ci ñun ndax lu nu am rek Serigne Saliou moo tax ba tax na daara ji ñi fi nekk ndaw ñoo xamante bi nii seen xel seen xol seen jëf lépp rek Serigne Saliou képp moo leen yitteel mu doon ñoo xamante bi nii am na ñoo xamante bi Serigne bee leen yaral boppam ak ñi nga xam ne Serigne bee leen yar ci seen i biiri kër ñu dajaloo doon benn dëgmal Serigne bi daal di jokk ci nga xam ne mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou mu jox leen ndigal ci kaddu boppam daara ji tudd daara ahlu saalihin fondation ahlu saalihin la tudd ñu doon ndaw yoo xam ay ndaw képp nekk ci mooy ñi ngeen gis nii amul ku leen mag ku nekk ci daara ji amu ci kon daara ji ay ndaw képp ñoo ci nekk waaye ndaw yi ci nekk nag seen jëfi mag la ci lépp nag ci doxin wi waxin wi jëfin yi lépp jëfi mag la kon jëmm lañ ci xale waaye ci leneen loo man di séentu rek duñ ci gone ay mag lañ leen defi mag nag mooy Serigne Saliou leen defi mag kon daara ji ay jëmmi gone ci nekk waaye ay xeli mag a ci nekk ak jëfi mag kon daara ahlu saalihin moo ngi nii di leen xamal ne nag daara ji moo nekk daara joo xamante bi nii ñi ngeen ko gisee nii chaque jour ci lii lañ nekk yàgg na noo dem Xelkom ba dëgg ma laat Xelkom ñu di ko waajalaat comme ñi ngeen ko gisee te mu nekk le 26 novembre bi nga xam ne moom lañ jëm waa daara ahlu saalihin am nu mu fa demee woon ren nag ñu gis ak yokkute comme ni ñuy waxee ne Serigne Touba amul tànk ginnaaw te muy lu wér waa daara ahlu saalihin moom gis nañ ci seen bopp bu baax a baax ndax nañ demoon Xelkom daaw gis nañu ak yokkute bu baax a baax par rapport ak ren ndax nañ demoon dinañ ko demee incha allahu rabbi ba noppi boole ceeg dolli ci leneen ci kàttan ak sunu borom ndax dinañ dem liggéey na nga xam ne nañ daan liggéey ba noppi wëlbatiku jël ay xéewal jox ko ña nga xam ne ñoo fay liggéey ngir ñu gën a mën a am kàttan ngir liggéey bi gën a mën a gaaw kon ñun bu ñuy wax ak yokkute tànki kanam yi tànki ginnaaw yi ñun mën nañoo seede ne ak am yaqin bu wér ne Serigne Touba suñu jëf mi ngi koy nangu kon waa daara ahlu saalihin nag la Serigne Saliou waxan rek ñoom ci loolu la ñuy dox luñ fekk lu yàlla yaatal ñu di ko xatal ba tax na dinañ affiche suñuy numéro ci écran bi yi ngeen di jàkkaar loolu nga xam ne mboolem koo xam ne gis nga daara ji am yëg-yëgu liggéeyal Serigne bi boo ci jaaree incha allahu rabbi ci numéro mboolem numéro bu ci affiche li nga jot waa daara ahlu saalihin te boo ñëwee doo ci gis lenn lu dul Serigne Saliou képp ngay gis ci biir daara ji Serigne Saliou nag daa sañ lu kenn sañut def lu kenn defut ñëw ci méthode boo xam ne kenn mosu fee ñëw ndax sama maam mi jur sama way jur wu góor mas na maa nettali ne ma moom de Xelkom ba mu fay dem Serigne Saliou leen ko santan boobu mi ngi nekk Daaru Salaam waa Daaru Salaam bi mu ko santasee xalifa bi dafa yónnee waat ci Serigne Saliou ndawam ne ko boo demee nee ko lu tax mu sant ñu liggéey ndax ñun ca maam Cheikh Anta sama maam ba léegi kenn mosuñoo sant ab liggéey lu dul ni nit ñi dañuy liggéey nga dañu indi leen xéewal rek ñun loolu ma sa doon sunu waar léegi bëggoon na maa xam lu tax mu sant ñu liggéey bi sama maam nee na ndaw li bi mu dellusee dana ko Serigne Saliou nee na la fa nekk joxe ñaq joxe liggéey ci sa poos joxe mun képp mënut a tax nga jot ci la fa nekk mënu ma ca jox kenn luut ne da ngaa déplacé wul sa jëmm dem liggéey fa ba sa ñaq toq moo tax nga mën cee jot te loolu ki ma ko tuddee sama maam la te fa la ko fekk kon leer na ni Serigne Saliou boo koy woote woo te bëgg ci moom ab cër il faut da nga koy nangoo liggéeyal te liggéeyam nag li mu fi bàyyi nga xamante bi ni ci nga mën a jaar ba am ngërëmal Serigne bi mooy Xelkom ji nga xam ne moom lañ jub te Xelkom ji nga xam ne moom lañ jub nag daara bi nekk na daara boo xamante bi ni ci lu leer la ñuy dox xam fan jëm bu baax a baax di ñoo xamante bi ni dëgg rek ci la ñuy dox di waxante dëgg ci seen biir di dund loo lépp seen lépp lu ñuy dund rek dëgg la lépp rek ngir bëgg mbégam Serigne bi kon waa daara ahlu saalihin ñu ngi soññaat mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy gis di soññ suñu bopp di soññ mboolem koo xam ne jot nga ci vidéo yi te bëgg rek te bëgg liggéeyal Serigne bi ñoo ngi lay woo di la taalal loxo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu jullit yëpp di jiital ci nuyoo bi waa daara ahli saalix di ko tàmbale ka ca nekk ci bopp ba di Serigne Mohamed Mbuub ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ci liggéey bi nga xamante moom la ñuy liggéey Serigne Saliou dippee daayira bi Daara as-Saliha
ñoo ngi soññaat mbokki taalibe yëpp di leen xamal ni dañoo jublu ci bis bu am solo di ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre bii ñu ne. ku ne xam na ni yoonu Xelcom bu taxawee sunu xel ak sunu xalaat ak sunu jëm yëpp ngi Xelcom ndax ndigal li nga xamante ni moom la ñu Serigne Cheikh Saliou jox ndax bu nee Xelcom rek war na noo xam ni su leen ndigal de xalifa général kullu murid waaye nag ci ndigalu Serigne Cheikh Saliou mi nga xamante ni moom moo fi nekkal Serigne Saliou di jëmmi Serigne Saliou. kon ñu ngi soññaat mbokku taalibe yëpp leen xamal ni daaw ñi ngi déparé fële ca Ouest Foire ren nag maanaam foofu xaw naa changé ndax ren incha allahu rabbi bu neexee yàlla cité mixta la ñuy déparé ndax siège daayira bi ren cité mixta la nekk. waaw ñu ngi woowaat nag mbokku taalibe yëpp képp koo xam ne àndoon nañ ci liggéey bi daaw rek nga defoon ci yéene ba noppi defoon ci pas-pas ñu ngi lay soññaat ren nga waaj bu baax a baax ñun nag ku waaj boo ñëwee fekk ñu ci ndax boo xoolee mbooloo mi toog ñu néew leen ci ay bët ndax bariwuñ waaye sumb nañ loo xamante ni mun naa ne doole kàttanu ñaar téeméeri nit la ñu am dara may ñu ko dudul sunu digganteeg Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal pas-pas bu wér bu dëggu lañ ci am jël sunu ñaq ak sunu lépp ndax ñun benn bët bi ñu am kenn lañ koy xool muy Serigne Saliou lam bëgg ci liggéeyam bi ak nan koy yaatalee ak nan ko soppee duñ ci yokk duñ ci wàññi liggéeyal Serigne Touba nag kenn du ko rax liggéeyal Serigne Touba kenn du ko rax lépp loo ciy def na dëppook ndigal ndax murit day dox ci ndigal waaye ni ñu ko Serigne Cheikh Saliou Mbacke ndigalee wax dëgg yàlla ñu ngi ci di santaat waa daari bu baax a baax ci seen njàmbaarte di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nekk biti réew su ma nee biti réew nag su ma limee mun naa bañ a jum waaye du ma matal ndax mun naa ne réew yu fasantikoo yi bari daayira bi am nañ fa ay représentant fu ci nekk Allemagne fu ci mel ni Canada fu ci mel ni États-Unis fu ci mel ni Dubaï Espagne kon daayira bi liggéey bi daa yaatoo yaatu ba nga xamante ni maanaam yemul fii Sénégal kon it faw ma seede ci mbooloo mi àdduna bépp faw ma seede leen waa daayira Ahlu Saaliha ay mbooloom moo doon xamante ni ay ndaw lañ yoo xamante ni danoo boole seen xol ak seen xalaat jug teg seen tànk fi nga xamante ni kuy góor yàlla fa ngay teg seen tànk muy liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke liggéey bu sell ci pas-pas bu sell kon bunt yi ibbeeku na képp koo xam da ngaa nekk ci dëkk bi xam ni Serigne Saliou Mbacke teral na la wala képp koo xam da ngaa yëg sa xol ak bëgg Serigne Saliou xamal ni daara bi mi ngi lay tàllal loxo ibbi nañ suñuy bunt ndax liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Saliou bëgg nañ koo ànd ak ku ne góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi ciy woo ñëpp te ku ñëwit da nga xamante ni liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke doon du ndax ndax liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke mbooloo mu ëpp ci daara bi nekkoon nan ci keppaaru Serigne Saliou Serigne bi yara leen boppam ñu xam lan mooy dëgg-dëgg tarbiya ñu xam lan mooy dëgg lu neex Serigne bi ak li nga xamante ni moom la Serigne bi bëgg ci mbooloo mi nga xamante ni ñoo nekk ci keppaaram kon mun naa ne daara bi ñu ko jiite fañ teg seen tànk xam nañ ko fan yi xool xam nañ ko ndax Serigne Saliou ku mu yar tàggat la dana fexe ba gindi la ci réer kon ñu ngi soññ àdduna bépp du soññ mboolem soppe Serigne Saliou li tax nag ñuy soññee di ci soppe Serigne Saliou yi ndax foo dem ci àdduna da nga daje koo xam dana la sama jëmm ji wala sama xol bi Serigne Saliou képp a ci ne kon bu liggéey bi tollee fii danañ fexe ba soppe Serigne Saliou yëpp ñu dagale leen ñu ngi woo ñëpp ñi nekk ci université yi ñu ngi woo ñi nga xam ñoo nekk ci usines yi ak ñi nekk ci société yi képp koo xamante ni sa xol Serigne Saliou Mbacke ma nga fa ñu ngi lay woo ci daara Ahlu Saaliha nga ñëw ñu àndi liggéey bi ndax liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke liggéey bu sell la ci ndigalu Serigne Cheikh Saliou mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou di liggéey boo xamante ni liggéey bu sell la liggéey bi nga xam ne mbooloo mi koy def danoo jug boole seen xel ak seen xalaat lépp jox ko Serigne Touba di ko liggéey teg ko tamit ci xam-xam teg ko tamit ci pas-pas bu wér kon foofu la ñuy daanelee suñu kaddu di leen xamal ni bunt yi ibbeeku na képp koo xamante ni rek bëgg ngaa bokk ci daara wala nga bëgg a yëg ak waa daara ji nang ñu contacter suñu ay numéro wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bisimilah salaamaaleykum wa rahmatullah baak sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou ñu ngi ziar ñëpp jox ñëpp seen wàccuwaay leen ñaanal jaami àdduna ak jaami alaaxira yàlla faj suñu aaju ñëpp ñun waa Saaliha ñu ngi ñaanal ñëpp am jaam comme ni ko suñu mbokk yi waxee rek waaw ñun moom ñoo nekk ci wàllum organisé bi waaw ñu ngi woote ko di woote ñi nga xam ne ñu ngi daan def chaque année ñu ngi woote daal wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñoo bëgg a nekk ci wàllu organisé bi ñu ci lañ nekk waaw ñu ngi woo ñëpp surtout ndaw ñi ñu ñëw ñu def ñu ko naan defee waaw surtout ren dañoo gën a jël ay matuwaay yu gën a am doole yu daaw yi waaw di sàkku daal ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañoo liggéey sëñ Saliou ñu bokk ñu liggéey sëñ Saliou Mbacke waaw comme ne nii comme ni guddi waaw di wax ni ñu woo ñëpp daal bàyyiwuñu kenn waaw surtout ñu wàllum organisé bi maa ngi ci woo sama mbokku jàmbaar yëpp ñu ñëw ñu liggéey sëñ Saliou waaw wasalaam jërëjëf sëñ Saliou. salaamaaleykum mbokku jullit di mbokku taalibe yi maa ngi leen nuyu di ziar ñëpp ci barke Serigne Saliou
ñun waa ndaw daara Ahlu Saalihiin ñooy woote xelkom bi ñu defoon daaw daanaka egsi waat le 26 novembre di ci woo soxna yëpp ak mbokku taalibe yëpp di ci soññu soxna yi ñëpp ñu ñëw a teew te xam ne mbir mi mbirum Serigne Saliou lu ci waay def rek bu déwénee da ngay yokk ba yokk ko ci bàkki Serigne Saliou. suñu siège nag fi ñu déparé mooy fenn cité Mixa kër jawriñ foofu la ñuy déparé ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si incha allah di woo soxna yëpp daal. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi leen di ziare waa daara ji yëpp saara daara Ahlu Saalihiin ziare nañ leen bu baax a baax góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw di leen wax nag suñu waajal bi jot nañ xelkom bi moo ñëwaat moo tax ñu daje fii pour fàttali leen ko ndax Serigne Saliou moom kenn fàttewu ko mais nag dañuy fàttaliwaat rek di ci soñu soxna yëpp incha allah ñu teew di jiital suñu góor ñi ñëpp ñu ngi seen ginnaaw di wax soxna yi nañ jaaywaat def Pastef bu baax léegi xelkom bi ñëw na incha allah le 26 novembre ñu ngi koy waajal suñu départ nag cité Mixa la foofu la ñuy déparé kon nag ñu ngi soññu soxna yi bu baax a baax daal di leen wax ñu jaaywaat defaat Pastef bu baax a baax te xam ne li kuy wooteel di woote ba borom bu woote bi ñëw moom kooku kon war nañoo jaaywaat bu baax ndax ñëpp dañuy wooteel cant Serigne Saliou journée Serigne Saliou te kan nag Serigne Saliou moo xewle moo woote muy mbees mi mbàcc mi te loolu comme bu dee daayira Saalihaat bi waruñu cee des ginnaaw dañoo war a takku jóg ñu xam ne kon ñii bi ñu dalee ko def ba léegi amuñu benn dellu ginnaaw buñ ci def kon ñu ngi leen ziar bu baax a baax di soñu soxna yi bu baax yàlla may ñu xéewal yi ñu fa def nag ba Serigne Saliou liñ ko bëggal liñ ko liggéeyal yëpp yàlla sottal ñu ko ñu def ko bisimilahi rahmaani rahim xéewal yu bari ñu ngi koy ñaan di ko dagaan Serigne Saliou am na ko mën na ko yàlla nañ ko defal ñu mën a dem ci jàmm ñëw ci jàmm ñu xam ne liñ doon liggéey Serigne Saliou daal yàlla def na ci sutura te yàlla nañ ko yàlla dimbalee asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضا والتمكين الحمد لله رب العالمين نيغي سانت يالا جولي ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Cheikhina Ahmadou Bamba waaye di santaat Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne képp koo xam ne ndaw nga ba yëg li ndaw nga rek boo yëgee Serigne Touba te muy dëgg sa biir xol Serigne Saliou Mbacké moo la nargat ci loolee waaye moo la may tawfeex googee la ko waral nag ku ne xam na ko ndax njabootu Serigne Touba gépp ku nekk daa am cëram waaye Serigne Saliou Mbacké daa waxoon ne boo léegi yomal xiyaam lenn loo xam ne Serigne Touba dina ma ko gaaral lu dul xalifa gi du am lu dul yar gi du am ndax xalifa gi sax lu naaw rek dal ci sama kaw waaye li ma Serigne Touba di laaj ëllëg mooy ana ndaw ñu noo def ak ñoom te loolu Serigne Touba ko junj ci xasida ak Mawaahibu Naafi' wax ni aslahta xaali bila tiali bii di yaali bila bukaay te mooy ñaan gi mu ñaan suñu borom yarkat boo xam ne dana yar te du duma du jooyloo kenn loolu mu mel ne melokaan woowu la Serigne Saliou amee ba tax képp koo xam ne ndaw la positif bu mu am ci liggéeyal Sëñ Touba Sëñ Saliou woo tax dafa am way yoo xam ne sëñ Bay Jaxate da koo wayoon jaare ko Sëñ Abdou Lahad jublu ci wax Sëñ Touba nam daan doxee ci yar ak defar te boo jëlee kàddu yooyu jëmee ko ci Serigne Saliou dafay mel ne rek moom la doon waxal mooy da ko wax ni sa baay a gën ñëpp te bu yar dong la yoral yaram ba te koo gis dee ko sant ka yar waaw nga xam ne Serigne Saliou Mbacké da daan yar aw nit te du ko dóor du ko fitnaal daa waxoon nag ne jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña wax jooju ma waxoon teg ci ne buñ ko yellawut sax ñu barkeeloo ko daa mel ne kon barkeelu gi moo waral jàpp naa ne ku xool yoonu murit bi ko Serigne Saliou Mbacké wootee ne dama jubloo yeesal ba fii ñu waxee lu fi yeesaat ci ay loxoom la jaare loolu nag mooy mbirum Serigne Touba ndax kat moo waxoon ne wahab li al masahiha wal amal as-salih alladhi yukammilu al amal nga xam ne dafa junj turub Serigne Saliou tudd ko comme ni nga ko tuddee woon ci njaareem 22 octobre 1915 nam ko bindee woon mooy as-saliha nga xam ne da ko fataa noonu la ko tuddawaatee ci biir nuuru daare ni wax ni kooku na matal sama liggéey kon daara Ahlu Saalihiin dañuy ay ndaw ñoo xam ne ginnaaw bu ñu amee ndigalul ki fii buntub Cheikh Salih Mbacké muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér ndigal loo xam ne ku ne xam na ni ndigal lu mu feddali la ndax yoonu murit Serigne Touba lim seexal li muy bari musta seexal kenn ci julli gu bari ba wóor gu bari ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun ku ne xam na ni jaamu yàlla gënta kawe jël li nga xam ne yaa ko moom muy sa xelum bopp ak sa doole bopp ak sa alal bopp nga jox ko yàlla ngir jëmmi yàlla ku ne xam na ni saxaaba ya
ba alxuraan di leen tagg naan laqad radiyallahu anil mu'minin ba ca fa wax ja yam nga xam ne saxaaba yi lay tagg ba naan leen inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una la yudla fawqa aydihim di wax ni mel ngeen ku jël seeni loxo teg ko ci loxo yi suñu borom tabaraka wa taala ku ne xam na ni julli mayu leen ko woon yenn saa salaam waxoon na ne Seydina Ousmane kum gënee wala julli gu bari daal ni Seydina Ousmane kum gënee wala julli gu bari yenn saa salaam taxaw na ci der di naafila di ñaan suñu borom ba fajar jot te kenn rek la doon ñaanal muy Seydina Ousmane te ku ne xam na ni ay julli yu bari taxutoon kon liggéey bi ñu dëkkmal mooy liggéeyal Serigne Touba mooy xidma la tudd xidma googu nag Serigne Touba du ko tudd ci liy jariñe nga xam ne dafa wax ni Touba li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin la njëkk a wax te ñetti mbir ki sa la nag bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati te mooy liggéeyal Serigne Touba baa nga bëgg ko baa nga jox ko addiya waaye nag li tax Serigne bi jiital ko Serigne bi dafay roy suñu borom tabaaraka wa taala ci pédagogie waxin loolu nag boo ko bëggee dégg mooy alxuraanul karim alxuraan du wax nisaa wa rijaalu jamais du ko mës a wax ar rijaalu mooy ñëw an nisaa doog a ñëw boo jëlee lu mel ne ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi noonu la yàlla di waxee bu naan asamawaati wal ard asama la wax doog wax ard nga xam ne suñu borom léppam da koy ranger Serigne Touba ay mbiram da cay roy loolu kon bu fekkee dafay lim ñetti mbir yi nga xam ne mooy jariñe daal di njëkkee xidma kon war nañoo bàyyiwaat bu baax lan mooy xidma kon liggéey bi itam liggéeyu positif la liggéeyu jom la liggéeyu njàmbaar la liggéeyu góorgóorlu la liggéey bu xam ne Serigne Saliou Mbacké dañoo amal njukkal luñ ko war a delloo te njukkal googu wax kees du si doy ndax Serigne Saliou Mbacké fii ñu toll ci at ba mu ci tollee ku ne xam na ne fukki at ak juróom-ñeent fekk na ko muy tarbiya ku ne xam ne daara got 1934 la ko Serigne Saliou sanc 1934 nag ku gënee àddina 1915 34 weesoo goo fukki at ak juróom-ñeent te Serigne Saliou fekk na mu sanc ay daara yi mag yar fa ay kàngam di leen defar Serigne Saliou Touré mi ci Thiès ci la bokk kon jëf yooyu mu amee woon moom Serigne Saliou Mbacké ba tax mu woote kon day mel ne képp kuy wuyaat woote boobu jëf jooju nga waral laytaay mu doon li nga xam ne moom ngay jiital moom ngay mujjee kon daara ji loolu mooy seenu doxin loolu mooy seenu gis-gis ku ne xam ne nag dëkk mën nañu Xelkom comme ni ko mbokk yi sell yi waxee Xelkom yi ku ko wax rek da nga naan bërëb boo xam ne xidma képp lañ fay laaj ndax fii ñu nekk am na ay jàkk am na ay juma am na fu ñu mën a wooree am na fu ñu mën a wéetalee yàlla waaye Xelkom kat Serigne bi dafaa woote waaye la mu fa woote mooy woote gu jëm ci yàlla ci xidma ci sa doole kon day mel ne bu fekkoon xare amaat na xare mooy tolloog Xelkom ci pas-pasu murit ndax saxaaba ya laata ñoo am li ma wax léegi ci ay kàddu fekk ñu jël seen deret ci Hudaybiya jaayante gi saa salaam ne ko suñu alal ak suñu deret ak suñu bakkan lépp jox nañ la ko yàlla doo ko wax loolu kon bu fekkee daa dem ba xare amatul lu mel ni Serigne Touba faggul na ko kon kenn ku nekk war na ko mën a jàppewaat jumtuwaayu xare nga xam ni ku ko mënut mbaa mu dis ci yow jàppal ni bu xaree ñëwaatoon doo ko mën baa dina dis ci yow kon ak jaayante képp la mbooloo nag nii rek lañ ko àndee mel na ni mbokk yi jiitu wax nañ lépp lu aju ci wàllu organisation bi waaye ni ñu ko waxee rek Serigne Saliou Mbacké daa waxoon ni du fekk lu yàlla yaatal mu di ko xatal kon ni daara ñi ngi jaar ci loolu di wootewaat bu baax di wax ni Xelkom gii nga xam ne daal ñi ngi ko dëkkmal muy le 26 novembre ci at mi ñu nekk di 2021 nga xam ne li ci des ay bis yu néew la ñu ànd ko waajal mbokk mi it wax na ko léegi nga xam ne daara ji at mu jot da daan dem Xelkom ñu àndee liggéey bi ku gis nañ ko daan defee xam ne liggéey bu taaru la liggéey bu sell la liggéey bu set la liggéey boo xam ne bu Serigne Saliou ne woon jamet seen biir du am lu mu ci soppi waaye nag ab murit buy dox day xool la mu defoon daaw wala la mu defoon démb mu xool la mu ca yokk ndax mbirum Serigne Touba noonu lay doxee kon loola waral ren yamul képp ci sax liggéey bi kese waaye dañ cee boole defar xéewal yu baree bari ngir murit ya ndax yenn saa salaam moo waxoon ne jël benn tibbim ñam jox ko ku ko soxla ku ko yittewoo moo gën tabax junni juma kon boo fekkee da ngay liggéeyal Serigne Touba ci naq boolewaat ci loolu dafay méngoog wax ja Serigne Cheikh Ibra waxoon ne dabe ndab kon loolee Serigne Saliou ku ne xam na ni ku mës a fonk gu ñëpp yéem bokkoon na ca la tax mooy ndab yu daan def di ko yët donga yi kon daara ji da cee bokk ci ay liggéeyam ren ci lu mu yokk kon ñi ngi ñaan Serigne bi defal ñu tawfiq ak ndam ba yéene gën ci am ak pas-pas gi ak bëgg-bëgg gi Serigne bi gàttandu ci ndax xam na ne suñu kattan ak suñu pëstéef ak suñu xel ak suñu lépp lottu na ci waaye Serigne Touba kat daraam lottul ci dara ndax mooy ki ne woon malakani dunya wa uxra samadu Serigne Touba mooy ki ne woon yàlla jël na àdduna ak àllaaxira teg ko sama digg loxo kon xam na ni lottul ci dara yàlla na nu gàttandu boppam di wax ni itam ku ne xam na ne daara ji ni ñuy doxee mooy su liggéey bi jotee du ñu dem fenn di fa laaj addiya baa ñuy maajal baa ñuy bind kenn carte ci dara dañuy jël suñu addiya bopp ci suñu kees bopp ci suñuy poosi bopp defal ko Serigne Touba kon liggéey bi loolu ci gis li muy yaatu ak li muy rëy ak li xéwali di bëri fëggul buntu bureau kenn demul ci kenn di la wut soutien ndax Serigne bi bëggee ko noonu ndax liggéey bu demee noonu day mel ne sell gi daa manqué te duñ ko doxalee noonu koy loolu ñoo ngi koy fàttali di fàttali itam membre yi nga xam dañoo nekk bitim réew itam mu mel nañ ku sori ci jëmm te seeni xol soriwul ndax gis na ni daara ji lépp lu muy def ñi ngi ciy waslu àq mënul leen a ñàkk woote gi du doon woote gërëm ndax gërëm gi génn gërëm la Serigne Touba ko yor ñun ñëpp moom lañ sàkk
sant gi it genn sant la ci Serigne Touba lay jógee ñëpp moom lañu sàkk kon li ñuy def rek mooy seede seenu positif ku mel ne soxna Nafisatu ma ca France gis nañ positifam ak Serigne Idrissa ma fa nekk ku mel ne Serigne Saliou Ñong ma nekk ca Espagne gis nañ positifam ku mel ne soxna Khady Ba ak ku mel ne soxna Aïda ca Italie ak mboolem ñi nekk ci bitim réew tey dox ci daara ji ku ne gis nañ ci doxee kon soxna yi ak góor yàlla yi ñëpp jekk nañ ñoo ngi woote lu mu gën a yaatu nañ ko daan waxee rek liggéey ba ñuy liggéey Serigne Touba minal bidaaya la am waaye ila nihaaya du ci am mukk ndax fi ñu koy dooree kat dañoo xool fi suñu kattan tàmbalee ñu doxee fa waaye xam na ne Serigne Touba képp ku ci dox te muy dëgg ci yow ci biir kattanam ngay dox te kattanam yamul fenn kon ñoo ngi wootewaat ñëpp di ñaan Serigne bi jëfal ñu tawfiq ak dégg ak topp ak jëriñu wasalaamun ala man tawal huda jërëjëfati Cheikh Salih Mbacké